أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استرشد برشدهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين مجموعة وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا نيجي دلو سوات di waxtaan ak yéen ci dajji téere bi ñuy wax taqdisul ashxaas fil fikri suufi téere bi nga xam ne sax al ustaaz Cheikh Tidiane Gaye moo ko téereem kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis moo dajji téere bi di taqdisul ashxaas gas ko ba mu xóot suul ko te julleewu ko bu jamono doxee tey ba ñuy tuddaat taqdisul ashxaas di ko waxtaane réseaux sociaux yi rek moo ko waral maanaam réseaux sociaux yi wax naa ko ci mbind mi may bind ci taqdisul ashxaas ci muqaddima bi réseaux sociaux yi ñooy fekk loo xam ne dee na bañ suul ko ba mu fënax mu ñëw dekkal ko waaye kon tey téere bi ñu bari duñ ko xam waaw bari na kuy ubbi làmmiñam di tëltëli xamul woon taqdisul ashxaas fil fikri suufi lu dul bi réseaux sociaux yi demee ba gën a màgg ba toll nii mu toll nii gën a yaatu ñu gën koo xereñe ci la fexe ba dekkalaat li ñuy wax taqdisul ashxaas fil fikri suufi tey nag benn point rek lañ ci bëgg a indi point boo xam ne dañ koy leeral ñu ngi ci xaaj bu njëkk bi ci page 240 ndax foofu damaa xamul Ahmad Lo li mu bëgg a tere lan la bëgg a tere nit ñi lan la bëgg a tere nit ñi ndax daf leen a bëgg a tere zikkar allahu akbar laa ilaha illa allah subhanallah alhamdulillah ndax loolu la leen bëgg a tere pour digal leen ñuy lim seeni bàkkaar ku nekk di wax la nga defoon ñu ñëw fii ci xadis bii nga xam ne nee na daarami moo ko génne athar bi mooy atharu abu muusa al ashari waaye da ngeen di bàyyi may liir mbind mi maa ngi ci page 245 di liir mbind mi di ko leeral nee na axraja daarami anna aba muusa al ashari qaala libni mas'ud inni raaytu fi lmasjidi qawman xuluqan juluusan yantaziruna alsalaa nee na abu muusa al ashari moo wax ibnu mas'ud ne ko man day gis naa aw nit ca jàkka ja ñu géew ñu def ay géew toog di xaar julli fi kulli xalqatin rajulun wa fi aydihim xasan fa yaqul kabbiru mia fa yukabbiruna mia fa yaqul hallilu mia fa yuhalliluuna mia fa yaqul sabbixu mia fa yusabbixuuna mia nee na xalqa bu ci nekk nee na benn waaye ma nga fa nee na ña nga yor seeni jembraay yoo xam ne moom la ñuy wàññee seeni zikkar lu ñuy zikkar ci jembraay yooyu lañ koy wàññee nee na benn waay moo fay nekk naan leen zikkar leen maanaam wax leen allahu akbar téeméer su ko defee ñuy wax allahu akbar di ko wàññi ci jembraay yi ba mat téeméer nee na bu téeméer boobu matee mu ne leen def leen laa ilaha illallah téeméer nee na ñu jël jembraay yooyu wàññi ci laa ilaha illallah téeméer yoon nee na bu loolu matee mu ne leen def leen subhanallah téeméer nee na ñu jël jembraay yi wàññi ci subhanallah téeméer nee na bi abu muusa al ashari yi waxee loolu ibnu mas'ud nee na ibnu mas'ud dafa ne ko afala amartahum an yauddu sayiatihim xanaa da nga leen a lu tee nga digal leen ñu lim seeni bàkkaar nañ teg foofu athar bi lim ëmb seetlu leen lim ëmb mu ne xanaa digalu leen lu tee nga digal leen ñu lim seeni bàkkaar maanaam ki nga xam ne moom dafa fenoon danaan man fenoon naa maanaam day bàyyi laa ilaha illallah ji mu doon wax téeméer ak allahu akbar téeméer ak subhanallah téeméer tey nettali fen yam fenoon démb naan man démb fenoon naa am na koo xam ne dafa njaalo woon danaan man njaalo woon naa am na koo xam ne dafa tëdde woon ab dongo bu góor kooko danaan man tëdde woon naa benn dongo bu góor maanaam ñu nekk ci biir jàkka ji di lim seeni bàkkaar loolu mooy li ko ibnu mas'ud wax ne yéey
ne ku ne xam na ne Ibnu Mas'ud waxul loolu. Ibnu Mas'ud du fekk ay nit ñuy zikkar ci jàkka naan laa ilaha illallah mu ne leen bàyyi leen laa ilaha illallah te wàññi seeni bàkkaar kenn ku nekk na wàññi ay bàkkaaram loolu moo xam ne xel nangu ko yenewul maana waaye nee na abu Ibnu Mas'ud ba mu ñëwee ca jàkka ja ba mu ñëwee ca jàkka ja ne leen lu ngeen di def ñu nekk dañuy zikkar dañuy tudd suñu boroom dañ koy wàññi dañuy wax allahu akbar téeméer di def laa ilaha illallah téeméer di def subhanallah téeméer di def alhamdulillah téeméer nee na Ibnu Mas'ud ne leen fa uddu sayyi'atikum wàññi leen lim leen seeni bàkkaar waaw taxaw leen ngeen lim seeni bàkkaar fa ana daminun an la yadia min xasanatikum shay'un mu ne man maa leen garantiral na seenu yiw dara du ci dara du ci rëcc dara du ci réer ñu taxaw foofu def seetlu naka la Ibnu Mas'ud di fekkee kuy tudd yàlla laa ilaha illallah te yonent bi wax ne moom ak yonent yi ko jiitu woon li gën ci li ñu wax mooy laa ilaha illallah Ibnu Mas'ud ñëw ci jàkka ji fekk gaaña di zikkar baat bi nga xam ne moo gën ci lu waay di wax moo gën ci luy génne ci làmmiñ muy laa ilaha illallah mu ne leen bàyyi leen laa ilaha illallah ji te lim seeni bàkkaar kenn ku nekk di wàññi ay bàkkaaram naan man maa defoon lii man maa defoon lii man maa defoon lii kii naan man sàccoon naa kii naan man siifoon naa kii naan man jëwoon naa kii naan man xaste woon naa kii naan man siifoon naa ku nekk di wax lu bon la nga def ba noppi Ibnu Mas'ud ci lu bon loolu gaa yi di lim nee na Ibnu Mas'ud moo leen di garantiral seeni bàkkaar seeni yiw dara du ci rëcc est-ce que loolu yenu na maana loolu yeniwul maana ci foofu nag la Ahmad Lo mbartaloo nag maanaam sukkandiku ci xadis bi pour wax ne di zikkar di géew di zikkar dafa xaraam biddaa la rawatina géew di zikkar di ko wax ca kaw ña ko doon def nag mu ne bu leen fa Ibnu Mas'ud fekkoon ca jàkka ja lan la leen war a wax nga xam ne seen zikkar si sax doo xam la ñuy wax lu mu doon dafay lay nuróol ay xaj yuy xawlu ay till yuy xawlu wala ay xaj yuy xëccoo medd kon lii moom mbir la moo xam ne lu bees la ci diine nit koo fekk muy tudd yàlla di zikkar nit koo fekk muy tudd yàlla di zikkar nga nekk sa zikkar si ba ko zikkar si ngay def tudd yàlla bàyyi ko mu ne la lu may def nga nekk limal say bàkkaar nga naan tëdde woon naa diw ak sàccoon naa defoon naa lii siifoon naa ila axirihi kooku loolu du sunna léegi zikkar si mu tere zikkar si mooy sunna li mu digle loola mooy biddaa ci athar bi mais nag athar bi wérul loolu ku ne xam na ne Ibnu Mas'ud dañ ko koo sosal rek mais Ibnu Mas'ud saxaabi bu toll ne moom nga xam ne moom la yonent bi di wax ne ku bëgg a déglu alquran ju tooy xépp comme ni mu wàcce woon déglul Ibnu Mas'ud ku mel noonu du jàng alquran du fekk kuy def laa ilaha illallah wala kuy def allahu akbar wala kuy wax subhanallah mu ñëw ne la bàyyil li ngay def te nga nettali sa fen yi nga doon fen démb nga naan man fenoon naa defoon naa lii defoon naa laa kon xadis boobu wérul waaw asar boobu wérul waaye nag li muy wéradi ak li muy jàdd yoon ci la Ahmad Lo sukkandiku pour tere zikkar si gaa yi di def ci jàkka yi ak zikkar si gaa yi di def ci daayira yi di zikkar ca kaw loolu moom Ahmad Lo nee na biddaa la léegi Ahmad Lo mi wax ne loolu biddaa la moom yi kon moom mooy biddaa wala aw dégginam moom mooy biddaa point boobu laa bëggoon a leeral rek maa ngi jégalu damaa xaw a jàpp damaa nekk ci benn animation loolu moo tax kon loolu ñu jot a indi ci xadis boobu ci asar boobu rek liñ ci mën a dégg mooy képp koo xam ne dangaa bëgg a araamal zikkar ca kaw nit ki di zikkar ca kaw wala ñu def géew di zikkar ca kaw moo xam téeméeri yoon la ñuy zikkar moo xam juróom fukki yoon la ñuy zikkar képp koo xam ne dangaa bëgg a araamal loolu terewuñ la nga araamal ko waaye na nga indi xadis foo koy jëlee mooy li mbokk yi waxoon Mansour Samb keroog rek yow indil ñu xadis boo xam ne day wax ne yonent bi bu wujjee boroomam kenn du ko gis kenn du ko mën a gis mënu koo indi ñu ne ko indil ñu aaya boo xam ne dafa wax ne yonent bi bu wujjee boroomam kenn dootu ko gis mënu koo indi ñu ne ko kon kay wax dëgg yàlla bàyyi ñu wax ji nii nag fa sayaraani fil yaqaza kon loolu la rek mooy yonent bi mooy zikkar laa ilaha illa allah wala allahu akbar zikkar bu mu mën a doon ñu di ko def ca kaw moom ñu di ko def ci suuf ñoo yem bu dee boo ko béralee ca kaw araam na kon boo ko yeloo araam na waaye ñaar yooyu yëpp benn amu ci ndax zikkar turu yàlla moom mënta xaraam waaw zikkar turu yàlla bu araamee kon nit ki woo baayam araam na
ndax li gën a yay ci ñu tudd ko mooy yàlla moo gën a yay ci ñu tudd ko kon nag asar bii mu sukkandiku nii asar la boo xam ne waroon na koo rusa indi ci téere bi te mooy asar boo xam ne dafay wax ni bàyyi leen seen zikkar si te ngeen wàññi seeni bàkkaar te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim digle ci sunnaam te loolu xadis boobu mi ngi ci muslim beneen yoon danañ ko gën a yaatal ndax dañoo xaw a jàpp nii dañoo nekk ci animation dañuy sàcc di génn di def ay par benn audio rek boo demee ci muslim da nga fekk xadis boo xam ne yonent bi daf fay digle nit ki bu defee musiba bu defee lu xóor mu nëbb ko bañ koo wax bañ wax ne def naa nangam waaw looloy sunna mais def musiba ba pare di ko nettaliwaat moom kooku moom sunna nanguwu ko rawatina nga di ko nettali toog ci biir jàkka ji toog ci biir jàkka ji say moroomi nawle say moroomi jullit nekk ci biir jàkka ji soo ne kii man fenoon naa moom mu ne la maa la dàqale man jëw laa defoon kenn yéen ñëpp maa leen dàqale man njaalo laa defoon kenn ku nekk di lim sa bàkkaar ci biir jàkka ji loolu ma ne ku jàngul dara xamul dara nga xam ne bopp ba xataxaja nekk sax boo ko waxee loolu mu xam ne loolu wérul bàyyi leen seen zikkar si te lim seeni bàkkaar loolu wérul man nga ne bàyyi leen seen wax ji ngeen di wax te def te zikkar te tudd yàlla mais tudd yàlla gi ngeen di def bàyyi leen ko tey tudd seeni bàkkaar loolu moom waroon na ko rusa bind sax wala bokk loolu moo tax sax man may ba léegi maa ngi sikk sax est-ce que moo bind téere bi parce que man damay jàpp ne rek boo moytuwul rek ay ab benn commission bu dëgër fit ñoo ko defar rek léegi teg ci xaalis aywa ay kàcca ngi kuy signé ne maa ko kàcc waaw ku ëpp fit te gën a bëgg xaalis rek signé ne mana ñu daal di ciy def sa tur loolu moo tax Cheikh Tidiane Gaye ci njël benn téeréem ci commencement ba ca muqaddima ba dafa wax kitaabun waqaa alayhi rajulun bismi Muhammad Ahmad Lo mu ne am na benn waaye bu ca signé turam wax ne moo ko bind kon dèjà mu mel ne dafa bàyyil foofu benn choc kan moo bind ndax kenn dafa am loo xam ne balaa koo nit bi ci des mooy même bu fekkee moom moo bind téere bi bu fekkee jaar na ci commission kon moo tax téere bi li Cheikh Tidiane ngay wax ci muqaddima téereem rek mooy kitaabun waqaa alayhi rajulun bismi Muhammad Ahmad Lo mooy téere la boo xam ne benn waaye signé na ci turu Muhammad Ahmad Lo ne moo ko bind mais mën naa am sax xëy na bind ko mën naa am wóoruma waaye tanaaqudaat yi bari yi ci nekk loolu day mel ne bu dee kenn ka def xelam dana ko yedd ne du nii bu dee mbooloo la nag mën nañoo bañ a yëgoo loolu mooy tax tanaaqudaat di ci yomb waaw waaye bu fekkee téere bi jaar na ci commission bi segg téere bi ñëw asar bi commission bi teg ci seen bët gis ko nga xam ne dafa wax gaañi fekk gaañi ci jàkka ji ñuy zikkar mu ne leen bàyyi leen zikkar si lu ñuy def mu ne tudd leen seeni bàkkaar ci jàkka ji muy ñaari deli ñu commission bi jàngat téere bi ba noppi bàyyi ñaari deli yépp jàll kooku man yaakaar naa ne xel nanguwu ko ndax ñaari deli yi benn bi mooy lan mooy sunna ci boppam dafa tere nit ki def bàkkaar ba noppi wëlbatiku di ko nettaliwaat te loolu la kii di digle te loolu lañ wax ne moom la ibnu Mas'ud digle te wa xaashaahu ibnu Mas'ud moom diglewul loolu ndax seet ko ci sa bopp rek yow mii boo demoon ci jàkk fekk nit ñi di tudd yàlla da nga leen di wax bàyyi leen zikar si waaw boo leen ko waxee bañ bàyyi ko da nga naan leen wàññi leen seeni bàkkaar loolu doo ko def waaw lu tax kon ibnu Mas'ud mi la gën a xam gën laa jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekke woon ko dundandoog moom kon naka lay teree ay nit pour ñu zikar digal leen pour ñuy wàññi ay bàkkaar kon loolu yéenuwul maanaam kon commission bi ñu naan càmbar na téere bi seet ko ba may ko note bu kawe commission boobu ci boppam yelloowuñ sax di nekk ay membre ci commission boo xam ne dañ leen di fal lenn ci wàllu xam-xam kon nit ki def bàkkaar ba noppi taxaw ci kanamu àdduna wax ne maa def bàkkaar sàngam ak bàkkaar sàngam ak bàkkaar sàngam loolu deli la rawatina waxewu ko këram waxewu ko ca mbedd ma mu dem ba dugg ci biir jàkka ja jàpp ba seetlu dugg ci jàkka ji naan fen naa sàcc naa di ko wax ci biir jàkka ji ca kaw ñépp di dégg kookoo tim xel nanguwu ko kookoo tim yenuwul maanaam kon ñaari deli la delit def bàkkaar ba noppi di ko siiwal beneen bi mooy delit dem ba ca biir jàkka ja di fa wax lu wuuteeg tudd yàlla waaw te jàkka li mu yelloo mooy boo fa duggee ngay tudd yàlla même bu ngeen tuddul yàlla ci kaw sax kenn ku ci nekkoon day tudd yàlla ci suuf benn muy def subhanallah wala muy def istighfar wala muy def laa ilaha illa allah wala muy def salaatu ala nabi mais nekk ci biir jàkka ja di nettali
ay toj-toj yoo defoon moom kooku moom jegewul ak sunna sax waaw ñu bàyyi ko xel kooku jegewul ak sunna ci loolu kon Ahmad Lo dafa xalanku ba bérëngu ci masala bi dafa daanu ba bérëngu ci masala bii nga xam ne moom la bëgg a teree zikkar ca kaw waaw masala bii nga xam ne moom la bëgg a teree zikkar ca kaw daf caa xalanku ba bérëngu mooy li ma waxoon léegi rek ngeen baal ma damay sàcc di def ay audio mais damaa nekk ci animation moo tax damaa sàcc rek génn pour def kii moo tax may tënk may tënk li may wax waaye danaa dugal xadis bi ci kanam bi nekk ci muslim bi nga xam ne day tere li Ahmad Lo di digle xadis bi nekk ci muslim di tere li Ahmad Lo di digle ci taqdisul ashxaas te mooy boo duggee ci jàkka ji del tudd say bàkkaar te bañ a tudd yàlla loolu xadis bi koy tere loolu sax jërul dugal xadis bi jërul dugal ndax ku ne xam ne loolu baaxul dugg ci biir jàkka ji di tudd di wàññi say bàkkaar ci sa kanami moroomi nawle ci sa kanami nawle ak itam di ko defee ci biir jàkka ji kooku moom jërul kooku du ma ci indi sax benn xadis kooku képp koo xam ne sam xel xamalu la ne loolu bu fekkee xelum jullit nga yor sam xel cëkkul xelum jullit la képp koo xam ne sam xelum jullit la yow yaa war a am yëgu ne loolu moom wérul moo tax xadis boobu man jaraluma sax di wëri ay sanat naan sanat ba kii ko soloot loolu bu ko ñëpp soloo woon wérul ndax safaanoo gi mu safaanoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi mbokk yi Ahmad Lo bu ñuy tere ñun ñu zikkar lum ñuy digal ñuy wàññi ay bàkkaar ba noppi Ibnu Mas'ud yemul foofu Ibnu Mas'ud continué nee na yeey Ibnu Mas'ud wax gaañi ne leen ci wàññi googi ngeen di wàññi seeni bàkkaar ci laa leen warlule seen yiw dara du ci sànku loolu ban yiw moo ci am bay bañ a sànku ban yiw moo ci am léegi dama lay imaginer benn waaye a ngi nii jàpp na ba sell dugg na ci jàkka ji commencé man day bërki démb njaalo naa man day bërki démb fen naa démb moom damaa sàcc bërki démb moom damaa siif daaw moom defoon naa bàkkaar sàngam kooku wan yiw lañ koy bindal foofu ba Ibnu Mas'ud di ko garanti naan ka maa la garanti saw yiw du sànk kooku bindal luñ ko wenn yiw bàkkaar lañ ko bindal ndax moom tuubul bàkkaar li ci yàlla digle mooy tuub bàkkaar li ci yàlla digle mooy tuub ko ak bàkkaar bu mu mën di doon mooy nga tuub ko moo xam bàkkaaru fen la bàkkaaru sàcc la bàkkaaru lu mu mën a doon tuub rek mooy tax nit ki mucc tuub bàkkaar bu mu mën di doon mais bàkkaar boo xam ne pour yàlla jéggal la ko il faut da ngay dem ba ca jàkka ja wax ko fa mooy tax yàlla jéggal la ko kooku mënul nekk kooku amul aslu loolu du sunna loolu nag mooy biddaa léegi nag ki nga xam ne nee na moom biddaa lay xeex nee na sunna lay samp biddaa lay dàq léegi nag nee na zikkar si ngay def ci jàkka ji ba ko allahu akbar ji ngay def ci jàkka ji ba ko subhanallah laa ilaha illallah bi ngay wax def ci jàkka ji ba ko lu may def ci jàkka ji mu ne limal say bàkkaar ci biir jàkka ji ci kanamu nit ñi asar baa ngi foofu mën nañoo dugal page bi bu ñu neexee mais xadis ba ca muslim bii teree nit ki def bàkkaar xaw ma muslim xaw ma buxaari xadis boobu jërul dugal ndax bu dee nit ki balaa moo xam ne jàkka ja kenn waru faa nettalee ay bàkkaar dañ koy dugalal xadis mu koy door a xam jaratu ko ndax matul waaw kon ci kanam xam naa kon incha allah gaa ñi ñu ngi may def signe ñu ngi commencé waat maa ngi leen di jégalu wassalaamu aleykum wa rahmatullah